بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مبوكي نيغي دي زيارة سين بوك سين خريط محمد البصيري نيوات نانيو تي سونو تفسير بني عمل par aljuma ju nek ñi ngi jéggulu yéxaay bi nga manam tabib taxaw biñ taxawon gej ko xaw ko gi def ñi ngi koy jéggulu baaxa baax lég lég rek dañu nek ci ay xat xat ñi ngi tollon ci sourate al-ankabut ci aya juroom fukkel ak juroom ben ci aya juroom fuk ak juroom ñaar lañu tollon ñoo ra commencé aya juroom fuk juroom ay juroom fuk ak juroom fa lañu taxawon wara commencé ci ay juroom fuk ak juroom ben fi yalla di waxe ya ibadi in ardi wasi'atun fa iyaya fa'budun yalla da fay wax fi ci alquran ndax te nenañ ay bi comme ñuko ibn abbas inde manam liko taxawat ci moy ni julit ñinga xamni dañ leen don lompañal ñu nekkon makka ñoñu nga xamni mënu ñoo gadda yi yalla di leen wax ni yalla soufam si yatuna yalla soufam si yatuna fu ci way meuna dem rek na dem fep fo xamne fu ñi fu meuna jaamo yalla na fa dem motax yalla ni ya ibadi yeen sama jaam xam nga fu yalla ne ya ibadi batu ya ibadi rek honneur la ci bepp julit bu deg ya ibadi ndax ci ubudiyya sifatul ubudiyya yalla bu la waxe ya abdi yow sama jaam mun wala mun yeen sama jaam dugg bang ci dugg rek banexu ko nga am motax ben way defani wa mimma zadani wataran wa tihan wa kittu bi akhmusi ata'u thuriya moy dukhuli tahta qawlika ya ibadi wa an sayyarta ahmad li nabiyyan manam dal yalla heure boné ya ibadi ma dugg ci rek lolu contane lo nama contane bo xamni xajul manam xawna naw ba yek ci kaw difa dox ndax contane lutax ndax bu yalla ne ya ibadi rek yow da ngay daldi yek yow mi ko deg da ngay daldi am lo yek da fay am sak bo yek ni yalla neena yeen sama jami yalla ni ya ibadi in ardi wasi'atun sama soufsi yatuna manam sama soufsi yatuna bu ci kenn nek ci place bo xamni dañ ko fay xatal diko bundu xatal diko téré mu jam mu may jamu mu fay continue nek na fa joge dem ci fumu gaday bax fumu dem en tout cas fa iyaya fa'buduni moy bu len jamu kenen kudul man fa iyaya fa'buduni kon gis nga yalla newul fa'buduni newul fa'budu iyaya dafa jël iyaya bi manam jital gi mu jital iyaya moy day waré ni bu len jamu kenen kudul man mi motax na fa iyaya fa'buduni légi nak bép place bo xamni fu ñuy tuddé yalla rek yow dëkk bobu sa dëkk la wa aynama dhukira smullahi fi baladin adattu dhaka thara min sulbi awtani manam fép fo xamni ñu fay tuddé yalla rek yow fofu jappal ni sa dëkk la bu fekente ni am nga fa ak yaatu ba mën fa jaamu yalla boy bo nga dem fa inna ardi wasi'atun fa iyaya fa'budun wante nak xamal ni souf si nga xamni fa nga nek difa jaamu yalla du foy sax bul japp ni meme bu metti ak lu metti du foy sax kullu nafsin dha'iqatul maut bakkan bu nek buy mos de la ñu bay da ngay di nan kullu nafsin dha'iqatul maut bakkan bu mos dundu da nga mos de baatu bu mos dundu bob ñew lol ñewul ci ay bi kullu nafsin dha'iqatul maut bakkan bu ne dana luy mos de la kon bo xole ci batu dha'iqatul maut dañu jël idaf dañu jël wasf bi ñu idafa ko ci li nga xamni moy maf'ulam lool nak ñaare buy am lu am ba pare la manam boone ana qatilu ibnika moy kon ray nga ko ba pare bone ana qatilun abaka ana qatilun ibnak moy rayo goko leg nak fi kullu nafsin dha'iqatul maut ci li xamone ci sifa
moy li moy lu amna amna ba pare ndax te dha'iqatul maut moy de ñewna ba pare wante fi tahaqquq bi mu ta nit kuy dund na japp ni de na ba pare te de tahaqquq nim ñew gi mi ñewé confirmer bi mu confirmer dafa mel nit ki genn adna ba pare manam bakkan bu ci nek de na ba pare lutax ndax lolu luy ñewi la motax yalla dal jël sifa bi wasfu bi mu idafa ko ci maf'ul bi muy kullu nafsin dha'iqatul maut manam bok bakkan bu ci nek bakkan buy mos de la thumma ilayna turja'un hafs mona thumma ilayna turja'un thumma ilayna thumma top nak bu ngeen genné adna ba paré nak du rek dal len di sour mu jeex fokk del si dana am yal ni thumma nak top ba ngeen genné adina man nga genn adna nek manam di dundu barzakh téméré at ñett téméré at jooni at wante dal lu mu yag thumma top nak turja'una dañu len di dello si ilayna ci ñun na gi nek ci ilayna nonu na at-ta'zim la na at-ta'zim yalla da fay magal bopam moni summa motax moni summa ilayna wa illa yalla kenn la manam maana bi moy lan ci man lañu len di dello si summa ilayna turja'un yalla di ñew ci ni di ñew ak ñun ci julit ni wal ladina amanu wa amilus salihati lanubawi annahum min aljannati ghurafan yani wal ladina amanu waaw gi istinaful kalam benen wax mo jog wal ladina nya nga xamni amanu dañu gem yalla subhanahu wa ta'ala gem yonenti gem mala ay malakam gem yawmal qiyamati gem dogalam gem ay terem gem ay malakam gem yalla gem yonentam gem malakam gem ay terem gem yawmal qiyamati gem dogalam mo xam dogal bu neex la wala safan ba bu ci nek lolu gem gogu ko xamni sax na ci xolam ba pare nak di jef ju bax wal ladina amanu wa amilus salihat bari na lu len di yalla di dendale ci alquran gem yalla rek yam ci dedet gem yalla ba pare di def lu bax kon legi gem pass la ci xol ak loy wax ci lamine ba pare nak diko def ci ay cieur mota yantibi sallallahu alayhi wa sallam dafa ni qul amantu billahi thumma istaqim yalla xona ci alquran innal ladina qalu rabbuna allah moy gem gi thumma istaqamu kon leg gem na rek yam ci doyul fok nga bolé ci nak jëf motax yalla ni wal ladina amanu wa amilus salihat ñinga xam dañu gem ba pay jëf ay jëf yu bax yalla neena ñooñu lanu bawi annahum dinañu len wacce dalal len loge len minal jannati cha aljana ghurafan ay chambre ay nek yu bakane yo xamne kune ci bir di gis la ci biti kune ci biti di gis la ci bir yenen tibbi alayhi salatu wasalam leral nako ci hadith muy ay nek yu bakane lol nek yo xamne yu neeg yo xamni neeg ci kaw neeg yo xamni tajiri min tahtiha al anharu neeg yo xamni tajiri magay daw min tahtiha ci suufu yoyé aljana suuf neeg yoyé ci bir aljana al anharu dexya ñenti dex yu yalla detaay nako ci surat suratu al-qital ñenti dex la yo xamni dexu ndox ak ndox mën ta ñak dexu ndox bo xamni do ko nan sa bir di metti wala nga koy nan di am lenn lo ci tawat ak dexu dexu soow bo xamni soow mi du soppe ko mukku tiafka gi noné lay mel ak dexu lem ak dexu sow yalla xnako ci alquran ibn al-qayyim dafani anharuha fi ghayri ukhdud jarat subhana mumsikaha anil fayadani
kon tajri min tahtiha al anharu ñooñu nak khalidina fiha ay hala kawnihim ñuy way sax nak fiha ca aljana jojje khalidina fiha yalla dadi tija ay bi dani ni'ma ajrul amilin ni'ma bi lañ wax fi'lu madin jamid fi'lu madin jamidun manam dañ ko indi lil madhi ni'ma baxna ajrul amilin fayu julit ñi manam fayu jëfi julit ñi seen jëf ñu don jëf ci aduna bi jaamu yalla mi don jaamu yalla fay gi ñu leen fay pay gu bax la leen yalla fay motax yalla fay gog mu leen fay ma ngay tag fay gi ci bopam dal ni ni'ma ajrul amilin ni'ma baxna lol ajrul amilin fayu jëf kat yalla moy lan moy jaamikatu yalla ya ñi nga xamni ño daan jaamu yalla ba yalla gërem leen ni'ma ajru al amilin ñoño ñan yalla ni alladheena sabaru wa ala rabbihim yatawakkal alladheena ñi nga xam yalla di wasf ñoñi daani alladheena ñi nga xam sabaru ñom de manam muñ nañu dañoo muñ di muñ nak ñetti façon muñ mo am as-sabru an ma'siyati llahi والصبر على طاعة الله تعالى والصبر على أقدار الله المؤلمة نيت فسوم يوي مو ام مانام مون تي مت مانام مون تي جامو يالا تي بوغا تي مون وتا يال نينا وامر اهلك بالصلاه واستمر عليها مانام مون جامو يالا تي دا فلاج مون اك مون باغي ديف لو بون مانام مون باغي مو يالا لول اك مون لا فلاج مون ak muñ metti yi nga xamni moy dal doomu adam ñetti muñ yoy neena ñetti muñ yoy nak bi ci gëna metti bi ci ëpp martaw bok moy at sabru ala ta'ati llahi azza wa jalla ndax te muñ ci metti koku yéfé sax da naka def muñ ci metti parce que dañ ni muñ mom imma an tasbira sabra al kiram wa imma an tasluwa suluw al bahaim ben nga muñ go rafet comme ni ñu bax ina yi muñ wala nga baye muñ mu melé ben xarmo fekk dur ko aw yar rek xam nga du def dara muñ gog muy muñ nonu ngay muñe kon nak nga muñ am ci tuyaba te yalla rek tax mol moy sabrul kiram ñoñu ña nga xam ñoy def non sabaru yamuñ ci muñ de wa ala rabbihim yatawakkalun fi yalla neewul wa yatawakkaluna ala rabbihim dafa ni wa ala rabbihim dafa jital jaar ak majur nak day fini tak day firine yow ak wakilu desu ko defe ci kenn ku dul yalla subhanahu wa ta'ala motax yalla ni wa ala rabbihim te ci sen borom kesse yatawakkaluna lañi wakilu moy ñamu ñoon muñ nañ ba pare nak ñom ñuy wakilu ca yalla motax muñ gi yalla dafa indi fi'lu madin wakilu gi nak yalla dafa def mudari للاستمرار ومعنام للاستمرار والديمومة معنام والثبوت أيضا معنام وكيلوغي لوي سخلا لوي كونتينلا كونتيناسيون لا فوتول يانغ وكيلو جمتي يالا كون وكيلو تي يالا دوتوك بين مينيت لودول يانغ وكيلو تي يالا موج نك دا نا بن استان يو خامني لاغا ورو موج نك لو ميل جامو يالا خمغا بو نيلو امول موج wante boy nelaw ci bopam dafa lañ ngay wakilu ci yalla subhanahu wa ta'ala motax wa ala rabbihim yatawakkalun mu def ko fi'lu mudari' lo xamni du taxaw luy continue la bis mu nek wa ka'in min dabbatin la tahmilu rizqaha allah yarzuquha wa iyyakum wa huwa as-sami'ul 'alim wa ka'in bi ma'na manam barina wa ka'in barina manam bi ma'na kam برنتي القران ليال وكاي من قريه هي اشد قوه من قريتك التي اخرجتك اهلك نعم في يعني وكاي من دابه برنتي اك دوكت لوي دوكت تي كو سوف برنتي اك دوكت غو خامني ورسغم مانام ورسغو سوبام يوركو مانام منتو يور ورسغم في نك يالا لم تي جبل وكاي من دابه بي من جبلو
manam xar yek bay yek nag yi ak ñanaawi albahaim wattayr ñanaawi ak bayu may ñi la yalla jul tax ñom sen dund gi ñi dund xam nga picc buy dem di dund picc duni mukk li ma ko jël pour denc ko ba so ma lek du ko def xar mi tamit bu deme di sammi du jël mukk sammu du jël lek ba pay da ci bu indi lolou du ko def ñepp la manam bayu may amu ci kenn ko xamni seuwul seuk dang koy teye ko di denc pour suba dedet amul mono dajal seuwul seuk la tahmilu rizqaha allah yarzuquha yalla mo koy wa iyyakum ak yeen lolou moy won nit bokku ci nit nak da fay fagaru wursa manam wursa gam daf koy fagaru liggey ko dem jëndi am xaalisam dem jëndi rabitaay mam denc ngir mom ay fan lolou nak bayu mënu ko picc mënu ko motax yalla ni waka ayyin min dabba bari na ci ay ak dabba comme ya mina waka ayyin min dabba la tahmi rizqaha kon doomu adama ci dabba la bok wante comme neena bari dabba yu bari sen wursak du ñom ñoko yoro sen bop yalla leen ko jox direct liñ nara lek suba xamuñu ko doomu adama bok ci lutax yalla na wa iyyakum allah yarzuquha yalla ngi leen wursagal ñom yeen tamit yalla daf leen di wursagal wante fi tamit yalla neewul allah razaqaha nekul fi'l maad ndaxte wursagu yalla manam luy ñew la bis bu nek du taxumuk allah yarzuquha wa iyyakum wa huwa as-sami'u al-alim wa huwa yalla subhanahu wa ta'ala as-sami'u mom moy aji degg ja al-alim yalla moy aji xam nga manam deggu yalla bokul deggu lenn xamuk yalla bokul ak xamuk lenn manam yalla moy degg lepp moy degg lepp ndey lu ak ndey soufé lamu la gëna soufé luy soufé yalla ngoy degg ya'lamu sirra wa akhfa xam nga sir rek mom doyna ci ak yalla wante akhfa la gëna neub ak yalla yalla xamnako wa huwa as-sami'u al-alim as-sami'u ak alim ñaari bari na luñu and ci alquran lu bari ñaari wasfu yi kon yalla bokku na ci ay sifatam as-sam'u wal-ilmu subhanahu wa ta'ala yalla di wax ni wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal-arda wa sakhkhara ash-shamsa wal-qamara la yaquluna allah gis ko ni yeferi yalla ni yeferi yow muhammad bo laaje yeferi makka yoyu ñom abu jahl ñom walid ibn mughira ay ñom as ibn wa'il uqbat ibn abi mu'ayd ñom ñep ñom yeferi utbat ibn rabi'a ñom bo len laaje man khalaqa as-samawati wal ard kan mo bind asaman yi ak suuf ko bind ci sa ñu wax lako ñun la yaquluna mota xol yalla neewul yalla fa la yaquluna wala in sa'altum la in bi wala in ngign la manam ngign nani legui na ngign ak charte dañu tassé fi ngign ak charte nak buñu tassé xam nga ngign da fay laj jawab charte da fay laj jawab te legui ben jawab dong lañu indi dañuy xol la nga jëkka wax mom nga indi jawabam xam bo ne wala in lam gi kon qasam nga jëkka wax kon lam qasam nga indi in gi nak comme indi mom indi jëkko ko wax kon amul jeexna kon lam in motax ibn mal mom koy wax wahdif la dajtimaa'i shart wa qasam jawaba ma akharta fa huwa multazam motax yalla indi jawabu qasam manam ginnani yefeeri boole laaje kan mo bin asmana suf dinan la wax la yaquluna dinañu la wax la yaquluna ñom dañ la wax ni allah mo yalla kon gis nga ñom am nañu tawhid rububiyya anna allah huwal khaliq anna allah huwal mudabbir ñom xam nañ lolep anna allah huwal raziq yefeni amuñu problème yalla bindu amuñu problème yalla mo moy wërsegal yalla moy bindu mo wërsegal mom moy ki nga xamni mom moy setantel mbiri kenn ku ci nek mo la jox lolu xam nañ ko wante lu seen problème moy yalla kesse lay jamm
lool moy seen problème lool mo leen yàq lépp motax yalla ni wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaquluna allah kon nak ñom fa anna yufak comme ñom bo leen laaje ku bind asaman su ñun la yalla kon lan moy seen problème ati kon ñom fa anna yufakuna fan lañu leen di fen di fa jëme lutax kon ñuy wéddi nan lañuy wéddé yalla nan lañuy wéddé yalla ñu leen di nan lañu leen di défier kon lu ñak faade ba leen défier di leen indil ay fen yo xam du dara Allah yabsutu ar-rizqa liman yasha yalni Allah yalla subhanahu wa ta'ala yabsutu ar-rizqa liman yasha min ibadihi wa yaqdiru lahu yalla subhanahu wa ta'ala yabsutu moy talal kholamuni ar-rizqa wursak wuñ xam amul wenn wursak wu nit di wursago lu du wursago wursago yalla la kon wursak mom ben la moy bi yalla joxe jeex amul kenen ko jox mot yalla ni ar-rizqa xam nañ ko yalla moy talal wursak bi liman yasha'u ñeel mom ku ko neex mom yalla ku ko neex min ibadihi ci ay jaamam wante wa yaqdiru yalla moy khatal ku ko neex lahu diko ñeel di ñeel koke di ñeel man manam wa yaqdiru ala man yasha'u min ibadihi qadara yaqdiru da fay firi manam qadara da fay firi dogal na yaqdiru dina dogal wante qadara dana firi dayaqa khatal na yaqdiru dina khatal motax bi yalla wax ci yunus fa dhanna an lan naqdira alayhi du tiagene moy yunus yakane mo luñ ko dar dedet fa dhanna an lan naqdira ay fa dhanna an lan nudayiqa alayhi yunus da fa yakane duñu ko khatal fi tamit yalla moy talal wursak bi kuko neex jox ko alal mu am alal wante nak moy khatal wursak xagn ko neex yalla moy set lu ko neex mu def innahu bi kulli shay'in alim innahu mom yalla ngone ko lutax mun la innahu bi kulli shay'in inna ñaara fum ñewé ci alquran rek lu ci bari lolou lay wax ci balagha shibu kamal litisal fay melle sual mo ñew fofu inna bi ñew nek jawab lutax lolou innahu bi kul lutax yalla ñi mu jox leen ñu am lu bari lol ñi mu jox leen ñu tuti le Serigne Abbas dafa ma sa netali dama ma sa deg mu netali ben bis mom boba bami bali ben anecdote bo xamni mom bami bali di am xale bu ndaw la won boba xana amagul sax fukki at ben bis mu am kilifa gudon ñew neena bori sakal la warona jaar ci gar ba ay nit ñu bari lol diko tew nit ñu bare diko tewlu diko di teru kilifa goga legi ni ba saxar ci ñewé ba dem nit ñe bolo fa neena mu deg ben mak muni yalla dal limu man seddelé bokku ci mën na lu nekk wa seddelé mo mënuko Seigne Abbas neena boba limay nekk xalé wax ji daf ma jëmé kaw daf mel luñ ma door ndax musuma deg waxu ñak teggin gumel la wax ji Seigne Abbas neena ma dem ba ca waja mané waw wa papa yow télé mëna seddelé ak yalla noko xamé muni dama xam ni kat bu yalla mo na seddelé kon li waji am kilifa gu maggi ba ñepp dar ko kon ma am lool Seigne Abbas niko li munta ñak kenn ëppalé wu ci kenn yow iska am nga ko la gëna nekk manam ak nekk ci bopam muniko dede ko muniko lu mu kenn gënuma nekk muniko way wante waji ëppalé ko muniko dede muniko manam li ngay noyi par bis jurom manam fukki june ak ñent yi ngay noyi par bis fukki june ak ñaar di dem fukki june ñaar di dugg legi lolu amna ko ci ëppalé muy de lokay kenn ëppalé wu ci muniko iska ngelaw li ci bopam no yene noy amna ko gam noy muni dede mun ko kon tele yalla fan la kon yow ñak meuna sedel yalla fan la feñ
ndax yow bo ne waji amna alal alalam lum am am ci lum am ami keur ak lum bari bari ci ben keur lay fanan keur gi ci ben appartement lay fan appartement ci ben neeg lay fan neeg bi ci ben lal lay fan lal bi ben place donc la kiyam di jël lolou sax xari am nañ ko ak nak yi ñom fu sa ak wet wer rek fu sa fo wer sa wet ko ko ne am nako ta legi bo leke sa yap ba sur keul ke nan sumbem sur la rek ko la gëna sur legi nak koko daldi xamni mu daldi pa bi de daldi wax ci abass ni ko tuub nako bis naka tay xamna ni yalla li nga xamni ken munu ko ñak ken eppele wu ci ken manam amul kenn ku meuna ep kenn amul kenn ku eppele ndax yepp ñoyam ci yi nga xamni moy daruriyat doomu adama kamaliyat yi nga xamni ay secondaire loye mom ay eppele alal lolu tektelewul dara Allah yalla ci hikmam mo jox ni xagn ni ñamu xagn meun na am xagn len moy li gën ñamu jox meun na am jox len moy li gën wante du jaagne ni kum jox rek yow dafa la gënal dedet ay hasabu annama numiddu lahum bihi min mali wa ban nusari'u lahum fil khayrat bal la yash'urun dedet kon yalla jox la jox gim la jox du jaagne fi la gënal Allah yabsutu rizqa liman yasha'u min ibadihi wa yaqdiru lahu inna Allah bi kulli shay'in alim wala in sa'altahum yalni bolen laje ni waw yen man nazzala minas sama'i ma'an fa ahya bihi al-ardha min ba'di mawtiha la yaqulunna Allah yalla ni bolen laje yefenen waw yen tamen laj man nazzala minas sama'i ma'an kan moy wacce mu joge ci kaw asaman kuy wacce ndokh nazala ak anzala ñaar yoy ben makna la wante leg rek lañu am touti wuté rek buñu dajé ñom ñaar buñu dajé la kenn ku nek di am loy firi wante buñu takali ko nak idaftaraqa ijtamaa wa idha ijtamaa iftaraqa bu fekke ñom ñaar dajé nañu kenn ku ñu da am loy firi am loy loy dajé nañ ñaar ci alquran nak walu ko amna wabil haqq anzalnahu wabil haqq nazal ak waaw ngay dem bam ni wa nazzalnahu tanzilan ak tamit ya ayyuhal ladhina aminu billahi wa rasulihi wal kitabi alladhi nazzala ala rasulihi wal kitabi alladhi anzala min qabl legi buñ dajé nak boné anzala moy lo xamni dang ko wacce ben mu nek ben nazzala nak moy lo xamni dang koy wacce ben par ben motax yalla wa nazzalnahu tanzilan manam diko wacce munajjaman ben par ben anzala nak motax bi yalla ne wal kitabi alladhi nazzala ala rasulih ben par ben wal kitabi alladhi anzala min qabl ken ku nek dafa jël sakib ndax te tawrat ak injil yalla wacce ko comme nimu wacce alquran dafa ñewé manam ben la ñewé fi nak ben nazzala ak anzala ñoyam ndax te ben rek mo fi nek yalni wala in sa'altahum ni len man nazzala min as-sama'i ma'an kan moy wacce ndox mu jige ci asaman si bu wacce fa ahya bihi al-ardha min ba'di mawtiha fa ahya bihi al-ardha mudad ci dekkal suuf si min ba'di mawtiha gannaaw ba suuf sa dewe legi nak ñuni xam nga fi rek la yalla waxe min ba'di mawtiha لجي الاسلب بعد موتها والله انزل من السماء ماء فاحيا به الارض بعد موتها برنتي القران وانت من بعد موتها بريول في القران دانيك بي رك لا ني نك لوتخ نختي في من بعد موتها داي تكتلني بي يالا واتي ندخمي رك فاحيا به الارض من بعد موتها مباشره غناو دي رك دا فا دا دوندي ساسي ليك نك بعد موتها نك امنا فاصل امنا ديغنتي amna digeunte meuna gatt meuna gudd wante min ba'di mawti amum ci sase rek mu dadi ganna ba ñu dund ba suuf su dundé mu dadi dekké légui nak bo len laajé lol la yaqulunna allah yal motax yal ni qulil hamdulillah motax min ba'di mawti fi dafa am place yéféri lañuy laaj bu yalla wacce ndox mi mu dem mu ñew ci suuf souf ci dadi dund ci sasi yalla dekkal souf ci mu dund ci sasi legui kuy def lolou
ñunila yalla motax yalla qul alhamdulillah qul waxal alhamdulillah bal aktharuhum la yaqilun kon ñi li ëpp ci ñom xelu wuñ parce que buñu xelu won ñom ñi ngi wax ni ñom xam nañu ni yalla moy ki wacce ndox te bu wacce ndox mi dal di dundal suuf ci dal di dekk ci saasi lool lepp ñu xam ko mbir yu xoot yoy yep ñu xam ko pare lank baña gam kon qul waxal alhamdulillah alhamdu lepp luy xetu tiant lillahi ñel na yalla subhanahu wa ta'ala luy xetu tiant rek ñel na yalla bal aktharuhum la ya'lamun bal li fi nek da moy aktharuhum li upp ci ñom ñoni la ya'qiluna xelu wuñ bal aktharuhum la ya'qilun manam yalni wama hadhihi alhayatu ad-dunya illa la'ibun wa lahw manam adina bi nekul ludul wama hadhihi alhayatu ad-dunya adina bi dal dul len ludul fo ak ay chaxam manam adina bi bo setlo li fi nek dal moy fo ay tiaxan boko comparer al akhirah motax muni wa innal akhirata lahiya al hayawan sigha mubalagha la al akhirah al hayawan moy lan moy al hayatu daimatu al hayatu daimatu al haqq alladhi la zawa allati la zawala laha manam wa innal akhirata yawm al qiyamah alla al akhirah la hiya al hayawan moy dund go xam dund gu sax dak de amatul nak bu yalla dek li nit ñi ba pare fof yalla nan thumma nufikha fihi ukhra fa idahum qiyam yanzurun jeex ma nak de amatul boba atte nit ñi donc mo fay dess amatul de kon wa innal akhirata la hiya al hayawan law kanu ya'lamun buñ xamone lool kon de dinañu gëm fofu nak lañ koy yamalé duñu guddal lol insha Allah rabbi ci jotaay bi di ñew manam dañ koy yamalé ci aya juroom fukke juroom ben fuk ak ñent ci bi di ñew insha Allah ñu commencé juroom ben fuk ak juroom fi yalla di waxe fa idha rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu din فلما نجاهم الى البر اذا هم يشركون هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته